Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zaahiran baatinan kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nuyu nañ kilifa dina nuyu kilifa nuyu njabootu lamb yëpp di ñaanal ñu tëdd ci hôpitaux yi di wax ñi yàlla na yàlla fëgg seen bopp duñ fàtt tam ñi nga xam te ne ñoo nekk ci prison yi di leen ñaanal bu baax a baax a baax ñoom ñu génn fa leen fa tugaloon ñu bañ cee delluwaat di ñaanal tant ñi daanal tantam bu wax ñi nga xam te ne dañoo génn àdduna di leen wax yàlla na leen yàlla yërëm te xari leen àjjana dem nag ñu jóge ci bis Ama Dia tëggoon bis démba muy démba 26 mu tombeek mercredi 6 novembre 2024 fële ci arène nationale grand combat bi doxoon ci diggante Fils de Lirou ak Boucher Ketchup waaye combat ci biir combat ki nga xamante ne mooy Bolo doon na ci bëri ki nga xamante ne mooy Ama mu nekk nag combat bu neex mu nekkoon combat amateur yi combat boo xamante ne gars yi dañ ko wax ndax Bolo gis nga bu génnee yëmbal yëpp dañ koy gunge ànd ak moom démb nag gis nañ ko mu pëndal stade bi yëngal stade bi ànd ak ñoom Ada Fass ñoom Poutine gars yi topp ko ba mu sottee ko soow bi daw dongali sama yaram dafa daw waaye arbitre sifflé na ñu bëri ñoom ñaar dañ koy jox mu nuyoo rek mu décortiquer ñu combat bi am bu ko amee lu ko naqari mu wax ko su ko defee ñu xool bu dee ci wàllum arbitre bi la ñu xool bu baax parce que ñi ay xale lañ préparation lamb dafa metti ñi seen lamb dañ ciy dañ leen di fay sax 100 000 150 000 200 000 ñu def ci million ci li ñuy ngemboo parce que boo waxee dañu naan ndam jaral na leen ko kon arbitre yi nañuy xool bu baax a baax li ñuy def nañ leen di bàyyi action yi ba muy jeex tàkk action yi dee leen ko bàyyi ba muy jeex tàkk Bolo nuyu naa la. maa ngi lay fay ginnaaw ma sant yàlla juri sun maa ngi sant sama ñaari waajur di wax jërëjëf Sëñ Tuubaa jaarama borom daaru Noreyni sama wasila yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér di nuyu waa Yëmbal yëpp xaw ma seen fay waaw de profité waa de nuyu waa te la l'hôpital yàlla fekk seen bokk jóg ak jàmm ñu caay féetee ginnaaw tamit suñu borom dimbaleen ba caay féetee leen kanam waaw ku mel ne samay deret fa nekk ku mel ne Laay Faal ñoom Marc ñoom lëndëm waaw ñoom Demba gaa yëpp yàlla leen caay féetee kanam gaa yëpp jàmbaar yëpp waaw leen doon nuyu yow di nuyu sama gaa yi ma fi ab gaa yëpp maa ngi nuyu bu baax a baax waaw. ma fi seen kanam bi day ñuul na de. non day ñuul ndax daa am waaw dañuy waaw te day ñuul ndax daa am lu leen métti quoi dafa neen naxar waaw ndax yoon métti na ndax combat boo xam ne daaw nga ko jël boobu ba léegi si mbër bu ndaw ngay préparer say entraînement waaw métti na trop waaw Yëmbal kenn du la wax waaw dañoo xaw a manqué jàppale yenn jàmbaari sax waaw ñooy boole seen dërëm seen fukki dërëm seen ñaar dërëm waaw di la ko jox ñuy jéem a jaayante waaw métti woon na trop mais nag yàlla baax na waaw. waaw entraînement yi métti na bu baax a baax méttiwul nànk ndax làmb ji nii liñ si maanaam li ñu daj coono mosuñu ko daj suñu carrière si coono waaw comme bis bi ñu doon jëm ak tamit suñu carrière làmb ndax liggéeyuñu woon maanaam ngir làmb ji nii kese noonu liggéey ngir suñu carrière ndax ñun jamono tollatuñ fu ñuy préparé mbër dañuy préparé carrière waaw moo waroon ñu doon entraînement di teg suñu bopp coono goo xam ne mosuñu ko teg suñu bopp waaw ak non adversaire bi kese xanaa déggul ma la wax làmb laa doon préparé nekk woon Ama laa doon préparé wa dëgg fa neex yàlla ndax maanaam nekkul maanaam damay bëri Ama ba rek Ama pare toog damay bëri Ama pare war a xool seen sama bët xool feneen ndax waaw ku gis démb ni ma ñëwee xam ne kii daa programme woon tey bu jógee spécial bi gannaaw combat lay bëre te effectivement non waaw ndax damaa xam ne tey nga bëri spécial indi mbooloo boo xam ne gannaaw combat bi sax indi wuñ ko kon kooku mu war la mën a tëgal gannaaw combat waaw wala déet ndax promoteur loolu lay wër ku koy mobiliser ku koy jaay ay ticket waaw ku xool démb mbooloo mu indi foofu gannaaw combat bi kam du Fils de Lirou du Boucher 2 moo ko indi waaw li mu indi démb mbooloo kenn indiwu ko waaw te tamit waa Yëmbal tamit am benn sas boo xam ne dañu ko sas sama ginnaaw voilà moo waral tamit ñuy sonn tamit si entraînement yi bu baax a baax voilà. ngeen dem ci biir combat bi arbitre sifflé décortiquer ma combat. non waaw ndax dañoo arbitre dafa sifflé ñu bëre ma ak moom ma tey déglu ko xaar ko waaw yaa ngi dégg mu daw ak man ci côté saako ma fekk boobu ma bëgg a tëj ko waaw ndax boobu dafa bëggoon taxaw sama kii nii ñu egg si saako yi ma mépp mu arrière génn yaa ngi dégg ñëwaat ñu bëriwaat ndax xama rek ñoo nekk ay ndaw démb tamit ñu génn fii waa Yëmbal yëpp kenn desul Yëmbal yëpp tournoi la Yëmbal tournoi la bun benn barak Malika montagne sam-sam 1 ba 2 ba 3 bun gaa yëpp kenn desul parce que Serigne Touba Mbaye kon du woon yoon ñuy dem ba foofu noonu maanaam gis suñu làmb di ko saaxee arbitre ne prép ñu teey yaa ngi dégg dem song suñu adversaire bëre moom bëre li nga xam ne moom la ñu commencé ak li nga xam ne moo dal suñu xel bëre ba sit am mais sit bu amee yaa ngi dégg ay xale yu ndaw yi bëri ñaari xale isient yi nekkuñu ay pas ay xale yu ndaw leen lañ arbitre dafa war a bàyyi ba sit am bu leer naañ ñu kii ko waaw man sportif laa barki borom daal ma yaakaar teeg ëllëg su ma ama bi yof daanoon barki alxuraanu karim damay jóg xam ne man mii nii am na ñu ma ëpp isient yi day tur si lamb ëpp ma doole si ëpp sama si lamb dañuy dem ngeen bu préparé def xaalis bu bari mbooloo bay topp la ñu ñëw bëre daanu damay nangu ndimbal suñu borom yaa ngi dégg dañu ay xale lan
yaa ngi dégg yaakaar làmb ay goxi goxal yaakaar ñu nekk si làmb di si kii nii comme ni nga waxee sàng rek dañuy fay fii dërëm barke Serigne Touba ñu préféré ay 50 000 barke alxuraanu karim làmb ji lañu si fere si xaalis xaaj bi sax fay ñu ko ci xaalis barke alxuraanu karim ndax ñun invi làmb solo muñu ci xaalis jamono toll nii du heure bi lañ si amee xaalis mais waaw daa am benn mbébét ak benn waaw engouement boo xam ne maanaam dañ ko engagé yaa ngi dégg voilà waaw waa yëmbal tamit waaw mu ànd seeg tamit waa yëmbal yaa ngi dégg comme maanaam du caaxaan tamit arbitre di yàq suñu combat lii nii te lii man damay ñëw di jim baaraam tuuma Malick Ngom suñu nouveau président bi man yow waaw tey yow lañ jox léngay man yow laay waxal Malick Ngom lii ñu jóg si dama man waaw non moom xamante nañ bu baax a baax borom baax la jàmbaar la ndax jàmbaaram moo tax yaa ngi dégg ñun ndaw lutteur yëpp yaa ngi dégg nangul ko ba votal ko mu falu ñun nag votaluñu la pour maam tey ñun am luñu naqari yaa ngi dégg nga dëgg sa tànk dañ laa votal ngir ñun bu ñu amee luñu naqari ñu wax la ko nga fajal ñu ko arbitre nga dem sama combat ñëpp dama génn yaa matu barki borom daal ñu leen filmé yëpp ñëw ne ma kaay war ma ay image leer naa ñu fii kat ak amusi ndax man site bi am épaule mënoo koo teg ba pare gaawee noonu mënul nekk loolu mënul nekk te man ma droite la sama pied gauche bii nii mënul teg ma jugaat noonu ba site bi am yàlla xam ne sama loxo bi nii laa appuyé wu jóg yaa ngi dégg site amul arbitre tamit teg ma pression boo xam ne tey teguñu ko fenn gaawal goo xam ne te ñun ay xale lañ dañoo jël maanaam bu ñu xeebal suñu yooyu noonu ñu yor noonu muy ñaan yooyu ñu yor noonu bu ñu ko xeebal ndax ñun comme li nga wax rek ñun ndam lépp luñ ko maanaam lu mu laaj ñun dañ koy joxe barki Seydina billaahi moo ñu ëpp importance ndax inbi lamb ko lu ma wax sànq rek lamb ñun lamb moo ñu yoreel dañuy fay fi dem ñaar ñu fare 50 000 yaa ngi dégg kon bu ñu préparé ba dugg suñu kii si biir géew bi war a mu dee avant grand combat amaguma fa sax 2000 arbitre topp ma naa ma sa temps jeex na loolu rappelé wuñ ko Malick Ngom lii dama bëgg ñun nga jóg si ñun mbëri ndaw yi ndax loolu neexu si xol yaa ngi dégg xam nañ sa jàmbaar ak sa man ak sa ñàkk a triche ak sa dëggu ñun mbëri ndaw yi moo tax ñu maanaam ñu jël la tànn la te maanaam bi yaay suñu bët yaay suñu tànk yaay suñu loxo léegi nag dama la koy naxarul baax a baax di la ko maanaam man loo si mën a jàppee nag si jàpp du man kese de mbër képp kuy mbër mu nekk mbër bu ndaw arbitre nañu jox cër même tamit ñu nekk di encadré kii bi mooy ñu en scène bi booy dugg nañu jox ñuy cër ndax ñun bu ñu bëriwul ñoom maa ngi jéegul si kàddu yi seen ceebu kër maanaam moo du neex yaa ngi dégg bu baax a baax kon ñoom dañoo war a jox cër ñun tamit ñu jëlal leen cër bi ndax suñu papa ñoo fa nekk ak suñu mag dañ joxante cër ku si nekk lu mu moom da nga koy delloo moromam ñu dem waaw lamb rek moo tax ñuy wax waxuñu ngaa ngir dara mais dañoo wax ngir maanaam solante xalaat rek bu ñu amee lu ñu metti dañoo war a mën a taxaw fii nii yaa ngi dégg wax ko yaa ngi dégg bu ñu amee suñu kilifa yi si nekk maanaam te ñu taxaw dëgër jàppale ñu si waaw loolu noonu maa ngi koy Malick Ngom maa la koy demandé yaa ngi dégg nga teew taxaw dëgër si ndax tamit neexu si xol nga préparé sa lamb ay weer daaw ba léegi nga préparé lamb ji ñu jàpp ko le 16 yaa ngi dégg bu baax a baax fomm ko jàppaat ko le premier ñu fomm ko jàppaat ko le 6 ngay préparé mu dollu métti nga doon xale bu ndaw amoo jàpp amoo dërëm jàmbaar yi ñooy jël seen maam fukki dërëm kon ma seen dërëm seen ñaar dërëm yaa ngi dégg di si taxaw dëgër di si jàppale gars yi kon boog du yoon ñun mbëri ndaw bu ñëwee ba stade ba rek gars yi dañu mal mëne waaw dañoo bokk si lamb njaboot lamb lañu bokk ndéem ñi fay ko million ak ñi fay ko 100 000 yëpp ñooyam en licence voilà ñëpp ñoo leen licence kon maam dafa jot quoi yaa ngi dégg bu baax a baax comme li tax maanaam ñu jëlee fi fi nekkoon yaa ngi dégg xëy na gars yi daa am loo xam ne dalul seen xel moo tax ak doyul leen daag Serigne Touba Mbacke billaay yaamatu Aïcha boo gisee tax muy wax ne message boo xamante ne da koy lancé waxu ko nag pour vexer kenn waxu ko pour dépasser kenn parce que tàmm nañ des fois nit wax wala nit jëli mbër ñu naan keka jëli ak moom la mu wax man boo gisee lu tax yàlla dimbali ma bu jubóole ma ak mbëri ndaw yi parce que à chaque fois seeni mbébét damay bëgg di ko teg ci table bi kon nga xamante ne mooy Malick Ngom bolo lim la wax moom la Poutine di jooy moom la Ada Fass di jooy moom la keneen ak keneen di jooy li ñuy wax rek arbitre yi ñii ay xale lañ te dañoo jël seen xaalis dégg nga li leen wax ñii 100 000 francs nga leen di fay ñu def 500 000 ci seen làmb kon da leen bàyyi action yi ba mu jeex a làmb la ñoom ay xale lañ te làmb comme moom lañ yaakaar moom lañ bëgg damay ñëwaat ci yow salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw ñoo lay fay yaay booy ba am tawfeex bu wér sax. waaw sa waay moom def na lu mu war def yëpp entraîné na ku gis nu meloon làmb ji jàll ak làmb ji nga xam ne kii nii bàyyi waaw yokk na si diggante entraîné na lu mu war a entraîné di wax tamit waa CNG ñoom maam ay part ñuy liggéey war nañ jël jeunes yi tamit ñuy liggéey tamit ne te yàlla tax
non paa yooyu wax ay galaaj lii ay bul dugg lii si lii ay bul dugg si lee ñëpp ay paa lañ amul grand frère amul dara te policier yi bàyyi ne si jàpp bàyyi te yàlla tax ñoom dañoo sonal waa yëmbal xam ne ne yëmbal kàmb la rek boo yuuxoo duñ la teel a dégg moo tax mu demee nii billaahi na waaw na si bàyyi xel bàyyi tamit ah waaw jërëjëf Serigne Touba jaaraam borom taaru si góor yi kon nu sa waay wax rek xam nga lamb ji moom bàyyi amaana dañ nañ si ay coono yu ne amaana tamit xam nga lu ne luñ mën ak luñ mënul lu ne def nañ ko si mais tey kon lu mu wax rek maanaam sa lamb waroo ko waaj ay at dem ba arène nationale xam nga ay détails yu ndaw du la koy yaakal ndax tamit arbitre li ñu def nii amaana tamit ñoom dañ ko war di xoolaat ndax lamb nekkul mbër bu mag buy bëre rek dañuy indi VAR non non ndax tey bu ñu waxantee dëgg bu VAR ñëwoon si stade bi nii amaana kon ñu xool VAR xool bu baax kon lépp day leer mais maanaam gis nga cër bu ñu jox mbëri mag yi dañ ko jox mbëri ndaw yi chaque jour nag gars yi dañuy wax mais duñ dégg amaana tey Balla Gaye lu muy def stade Modou Lo di ko def stade jamono ji mbëri ndaw yi sax lu ñuy def stade ñoom defuñu ko stade ndax jamono ji lamb yu ndaw yi amaana mooy lamb kon tey nit doo wàcc sa lamb yi at ànd ak say mbokk dem foo war a dem ñëw xam nga ñu yàq sa lamb si zéro xam nga loolu noonu tamit nañ si vee tey ki nga xam ne moo jiite CNG bi kon lu sa waay wax rek na gën a vee si loolu ndax baay ñun lu ñuy dund dafa metti de yëmbal fii nii dafa tar fii jàmbaar yee fi ne xam nga di jaayante xam nga di ànd te yàlla tax luñ mën ak luñ mënul kon nañ bàyyi xel si loolu gën a respecté gars surtout policiers yi nekk stade waa yëmbal jamono ji sonal ngeen leen may leen ñu jàmm baay ñun ay baay faal lan jamono da ngay ñëw stade boo dëkkee yëmbal policiers yow la ñuy singli te loolu du yoon ñun lu ñu metti dañ koy wax waaye ñu ngi tubaat bu baax a baax na si kàddu yi nag voilà. maa ngi si jàmm bu baax. waaw arbitre bee ko yàq moom arbitre bee yàq combat bi ñëpp gis ne ñu newoon si stade bi sax ñu xam ne ñoo doon bëre grand combat sax nee nañ jël amul waaw loolu dañuy gën a jàpp rek am nañ ay grand frère yoo xam ne ñoom war a toppatoo loolu mais ñoom bu ñu ñaaxee frère ba toppatoo wuñ loolu ñoom la waaw mais foofu jël amul foofu moom wax dëgg yàlla moom jëlu amul am nañ nag luñ metti ndax dem ba ñuy génn fi moom wax dëgg yàlla moom génn ñu fi génn mbër bu ndaw même stade tamit indi wuñ fa mbër bu ndaw stade dañ faa indi mbër bu mag waaw war ñoo ñàkk genre ñàkk yi waaw ñàkk yi nii gaan mooy loolu li kontaanuñ ci quoi non non ama moom yëngal kooku taxuñoo sax jug ki ñu taxoon jug mooy grand combat bi ki daan kooku ñu taxoon jug kooku leen waay yow xamoo sax lu dëgër lu wow kongu laa lay wax nii kii du waay yow kii du mbëru ñooñu de kii du mbër yooyu kii xamul leen ne ko yaa dëgër kay yaa dëgër fay naa la maa si jàmm taw féexal lépp waaw mooy loolu man maa bëgg loolu man maa bëgg di am ay noon samay adversaire may noon ak ñoom waaw noonu la demee na fu sama xaalis ne dama koy jëli waaw noonu la dama koy jëli xaritoo maak benn mbër noonu la demee nag waaw noonu la demee bàyyi ma fi nit yëmbal sax ku bëre bëgg a bëreeg man damay bëreeg yow waaw noonu la demee nag sama xaalis laa fu mu ne dama koy jëli waaw noonu la demee waaw Bolo mooy loolu rek ne ko xoolal bul toog sax naan da ngay année balance waaw suul tànk yi ne nga yaram jëlaat benn léegi 1 mois 15 jours sax mool na waaw dimanche bii di ñëw sax mool na waaw ndax lii day faj mel ko waaw boo année balance rek gars yi lay fàtte waaw noonu la demee na waaw kenn du la joxal booy xam nga ñëw esaat def ko ni ko mbëru mag deful ni ko grand combat deful waaw xam nga arbitre di lamb ji di jeex si jeex yu ñàkk fayda yooyu noonu doo xam sax bu ñu la laajee sax doo xam lan nga war a wax xamoo daanu na xamoo nu mu demee jegewul sax daanu xamoo mooy loolu bilaahi waaw di wax ni tamit arbitre di war nañoo indi VAR bi muy ñëw combat amul mbëru mag amul bu ndaw lépp mu ñëw ndax arbitre doon mu joxe naan pression la yëkkat day jox victoire rek ak yuuxu yeeg yooyu mais xamul sax lu xew moom bilaahi waaye moom boo ko laajee lu muy wax la laa mën a wax ki ñu la daanoo nan la daanoo xanaa 4 appuis lay wax wala 3 appuis waaw noonu la demee nag loolu war na mën a ñàkk si làmb ji quoi instant nii fii ñu toll nii si làmb waaw te yëmbal moo soxla woon dafa waroon a jëlee lépp ak fi ñu toll nii mooy loolu. waaw ginnaaw ma sant yàlla sant sama yaay mu sell mi sant sama papa mu sell mi di wax jërëjëf Serigne Touba
di sant jàmbaar yi toog fii yëpp booy ndaw yi yow ñun nag lu xew démb suñu wax du si bari maxal tax du si bari ñun ragaluñ fuñ jëm tey jii nii yow booy xalaat sax yow day mel ni yow ñemewoo fi nga jëm mais booy bi xam na lu mu bëgg jarul conseil Bamba mii jarul sax naan ko c'est-à-dire c'est-à-dire mbër la da ngay xool xam ne mbër la ndax ju koy mbër la yor Bamba kenn du ko wax ne man entraîné wóor na alxuraan damay toog ba ay 5 heures du matin man doxat laa damay toog ba ay 5 heures du matin di ko jàpp kol gaat foo nekk ni maa ngi ni ci dini loolu mbër moo koy def ñun nag duñ topp kenn si lu ñàkk fayda amuñu temps dañoo yor kër am ñu yaakaar ñu am ndey am baay kuy xool ci ñun tamit lu ñaaw rek nga gis ci ñun yaa dégg mais nag arbitre yéen laay waxal de su bu leen dalee dootoo leen ko def noonu la demee day daw rek. yéen laay waxal gan mooy loolu de waaw ñun xam nañ lu baax xam nañ lu bon dem nañ dëj dem nañ ngénte waaw boo yëmbal ngeen war a may jàmm buñ ñëwee rek mooy loolu gan tamit yërmaane tamit am nañ yërmaane su ñun mooy loolu waaw. dem bana laa indi. balaa ngeen ni nga def stade doy na waar de. Yaamaru. ni nga def stade doy na waar de. Yaamaru stade arena laa seeg ak moom. barki Serigne Touba Mbacke. billaay wallaay wa taala barki alxuraanu karim moo yow munoo comprendre gis nga lii nii maanaam tey suñu borom mooy xool la ko somm da ko si jàmbe dem moo nekkoon sama 5e combat yaa ngi dégg bu baax a baax mbër bëri def ay combat bëri spécial kon loolu noonu maanaam du ma ko puugaroo du ma ko defee dërëm waaw man benn jaam laa rek bu xew war na Sëñ Tuubaa Mbàkke yaa ngi dégg waaw di nangu nag maanaam suñu dogal am dogal suñu borom maanaam nu ko dogalee bisu démb bi nag yitoo nañ ko trop mais jaam ak pexem ak yàlla dogalam man chaque jour su may ñaan yàlla li may ñaan yàlla du ma ñaan yàlla lu gën si man kese de damay ñaan yàlla lu gën si man ak lu gën si maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw ndax man su doon sama jëmm ji kese yaa may dégg bu baax man damay lépp lam ndax maa ngi sama métier mais doom jàmbaar yi di sonn si man ñoom kese ñoo ma sonal dem ba may jógee fii nii barke alxuraan ba isaat damay tur xewal ndax damaa génn ñëpp xale yu ndaw yi yaa ngi tu tànk yi mag ñi paa yi ñoo xam ne dundu sa làmb barke alxuraanu karim ñoo may jooyloo barke Seydina Muhammad kon waru ñoo ñëw ba làmb ja yaa affaire dama xaw a metti noonu la ko defet bi ma metti de barke alxuraanu karim ndax mooy loolu noonu mais maam anam bi nañu jox cër damay lancer message bi quoi message damaa bëgg maa leen mu dégg message bi nii yaa ngi dégg bu baax dama koy lancer waat ngir jëm Serigne Touba Mbacke bàyyi ñun bëri ndaw dañoo sonn te dañuy sonn si làmb yaa ngi dégg suñu amee combat suñu dëkkandoo yi suñu am di jaamu yi suñu xarit yi kenn du am jaamu billaay wallaay nga jël làmb boo xam ne 4 mois la nga koy préparé ba jour yi mooy loolu noonu loolu maa leen maa lay dagaan nga jàpp si bu baax a baax surtout man sax ak ñeneen mooy loolu noonu di ñaanal nag mbëru yëmbali am combat yëpp ku si mel ni Diop 2 maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam bu seddu guy ñoo ko ànd si lépp si làmb ji nii sur 205 sama xarit yaa ngi dégg yàlla na ko suñu borom may ndam Bébé Talla sama grand si kalaaf la dugg yàlla sa borom taw fi kalaaf bi doon ndax mu sedd si moom mu dugg maanaam génnee 9 points suñu bam sula mu dem fi jël ko ndax yàlla bu ko fay xolam da koy indi barki Serigne Touba di ñaanal mbëru yëmbali nekk yëmbali yëpp am combat yaa ngi dégg sama fils sigil dafa am combat yaa ngi dégg maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom defal ko ndam bu seddu guy Poutine dafa am combat moom tamit yàlla na ko yàlla may ndam bu seddu guy di ñaanal mbëru yëmbali nekk yëpp yaa ngi dégg yàlla na yàlla defal jàmm ñoom ñëpp yaa ngi dégg ñu amagul combat yàlla may leen combat ñu am combat suñu borom may leen combat te dafa leen ndam bu seddu guy di ñaanal waa yëmbal yëpp ndax maanaam yaamatu yëmbal ama seen fay tunaa la yëmbal yaa ngi dégg tunaa la buun koñ njaago yaa ngi dégg waa Cardabas yaa ngi dégg waa Are Fallo bi sama koñ fii mbaar mi waa Isibet bi yaa ngi dégg bu baax waa Kafe ga ama seen fay waa Tëli Mané waa benn barak waa Malika waa Samsam démb ñëpp génn waaye du woon yoon ko waa barke Seydina Muhammad di sant ñu ma jàppale si combat bi yëpp yaa ngi dégg bu baax a baax ku si mel ma sekk maa ngi koy sant bu baax a baax jàpp na si làmb sama doomu ndey Ibrahima Bodian jàpp na si làmb ji bu baax a baax ak Zo jàpp na si làmb ji waaw ñu may ñaanal yëpp maa leen sant bu baax a baax ku si mel Ismaïla Baye Sall aw ma fayam ak Serigne Touba Serigne Mbacke jàmbaar yëpp Abdou maa ngi sant ñëpp yaa ngi dégg ñu jàpp si làmb ji moo la noonu Mario Mbaye maa ngi koy sant bu baax a baax Mario Mbaye international bala ko tëggee la ma jëndal bala ko xaalis barke siir naam aw ma fayam waaw maa ngi sant Pape Bey jàpp na si làmb ji bu baax a baax V moom tamit jàpp na si làmb ji bu baax grand V doomu nday booy waalo jàpp na si làmb ji bu baax Mor borom Italie jàpp na si làmb ji maa ngi koy sant bu baax a baax
waaw maa ngi gërëm bu baax sama waa écrit ku su mel ne Mor Fall suñu kës ak Saloum ak Jonsina ak Boña écrit bi yëpp maa ngi leen ñaanal bu baax a baax a baax waaw wala naa ko rek waaw booy waal maa ngi koy sant bu baax a baax a baax jàpp na ci làmb ji yaa ngi dégg bu baax a baax waaw sama fii si ñoom Arafas Sigil yaa ngi dégg Poutine waaw Bib Diop aw ma fayam Bib Diop barki alxuraanu karim làmb ji see sonn yaa matu chaque jour moo may teg si motoom barki alxuraan di ànd ñu ànd si lépp barki alxuraanu karim dafa entraîné ba feebar billaay wallaay wa tallaay làmb yi démb daa mënu ñàkk rek moo tax mu teew maa ngi koy sant bu baax ak Saamu Ndaw maa ngi sant gaa yëpp waa Yëmbal yëpp maa ngi sant ku ma limul rek maa ngi jégal damaa juum di sant sama gaa yi toog fii nii yëpp maa leen jégaluwaat bu baax a baax a baax a baax waaw waaw Abdallah waa mu fiyaat États-Unis amu seen fay Abdallah maa ngi koy sant bu baax a baax a baax ak doomu ndeyam Abdou barke Seydina xam jàpp na ci làmb ji bu baax a baax a baax maa ngi sant gaa yëpp waa Móor maa ngi koy sant bu baax a baax jàpp na ci làmb ji gaa yëpp gaan ku ma limul leen damaa juum mais maa ngi jégaluwaat waa Yëmbal yëpp di ñaanal yaamatu daa message mel ni si lancé waa Yëmbal waaw maa ngi sax waa Yëmbal dañ ma ñaanal bu baax a baax yàlla mu sama cat waaw staff sama staff ma amu seen fay ni mention spéciale barke alxuraanul karim billaay wallaay wa kitaabi yaa ngi dégg lamb ji xam ña laa ko doon bëreel barke alxuraanul karim jël maane ce jour dañuy gis seen téléphone dama woo barke alxuraanul karim sama grand live faal doon sonn si man dip mbapat barke Seydina mu xam ne sugu damay woo bàyyi ñoom daa mel ne sax man maa nekk si jàmm bàyyi barke alxuraanul karim ñoom nekkuñu si jàmm ku si mel ne ñoom Marc ñoom Def ñoom Demba ndeysaan barke alxuraan dinañ sonn samay bis waaw di leen ñaanal yàlla na yàlla féete caabi féete kanam ak képp ku xam ne caabi féete nag di nuyu jelmaan ñëpp jelmaan ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom too fexe leen bi ngeen ñëwaat suñu kanam gaan waaw mooy loolu noonu ayca sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp ko ñu njaagoo quartier basse ak ko ñu njaagoo quartier basse café ga booloo mu ngi sant ñëpp jërë ngeen jëf